votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.
Rabbi
أنا إني يوم زدتني سني على الذي به تفدني وكوني نمي حامي يا كريم سيفان لي باي سي أبو كريم برم كريم الأخلاق سيفان لي باي سي أبو كريم برم كريم الأخلاق سي أبو كريم سي أبو كريم سي أبو كريم سي أبو Say Abdul Karim, bodo me pasado po, khulanya ni tamunango. Say valai borum ni, say valai borum ni. Fire boy say valai to him say salu. Say salu borum lagan borum khayan borum ya pandal borum umul qura ana so say salu. Pakai double ni salu alaji salu mulatubu khayri khol maname sangune salu yo yai bom yerman salu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokki jullit mbokki dëkkandoo ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di ndokkeel waaye tamit ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di baal xaq tabarakallahu Seydi Ngom waxtaan bi am na solo trop te tamit ñoo ngi ñaan yàlla na ci yàlla def dégg waaye tamit ñoo ngi ñaan tamit yàlla na ci yàlla def topp danga wax ci sëy te sëy tey ñun ñoo ko xamul ñun jullit ñi jàng alquran jàng kan mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaye taxul ñun ñu xam ana lan mooy sëy déedéet sëy wala boog ma ne ki ko jox gëddam ba tudde ko tur wi mooy tubaab mooy nasaraan kooku da koy wax projet de mariage te nag néew na nit ku ko dindi ndax li tax sëy loo ci wax am na fànn ba ca des moo tax Seydi Ngom sunu borom bu la imaam di takkal sax dina la ci wax ab ragal yàlla boobu ñuy woote nag dafa jaadu ci ku góor ki waaye dafa jaadu ci ku jigéen ki waaye fi jamono toll léegi est-ce que nit ñi xam nañ loolu waaye li may gën a sant yàlla
Seydi Ngom mooy suñu jotaay bii nii tey weet na waaye ak am solo ndax li tax Cheikh Bara mi mu ngi fi ak ay machine am te luñ ci wax day dem te man lii may wax nii daf maa ñor moo tax ma koy ñaan li may wax nii na dem Seydi Ngom xam-xam am na waaye jaar-jaar day am dégg-dégg day am nit day jaar ci mbir jànge ci nit day jàng xame ci nit day dégg tamit dégg nag da ci am yoo xamante ne wóoru waaw kon ñu ngi lay ñaanal li nga fi wax yal na ñu ko yàlla nangul yal na ñu ko jëfe li tax ma dafa am tuuti ci lu ma bëgg a yaatal nag mooy bi ngay départ da nga wax lu am solo ci ñun waa Ndourène waaw Seydi Ngom da nga wax ci waa Ndourène xëy na da nga baax rek waaye toujours ma wax ko boo nee Ndourène nag yóbbaale nga fi ñu bari ndax Ndourène luñ fi jéem mu sotti ñoom ak dëkkandoo yi ko wër la waaye du Ndourène kese li tax nag ñu war a wax ci sëy Seydi Ngom imagine nga nekk ak jigéen wax dëgg fa yàlla mu lay muñal muy metti mu lay muñal muy metti mu lay muñal ah ba nga am yaakaar kooku war nga fexe sagal ko waaye nag ci biir loolu nag su fekkente ne loolu ci diiraa boobu tamit ndaw si dafa mel ni ci yow xalum loxo xal ci sa loxo xalum safara ci sab loxo loolu beneen mbir lay doon même soo bëggee def tamit da ngay xel di hésiter wala même boo defee def bi du yegg ci sa biir xol moo tax jigéen ñi nañu góorgóorlu maanaam seen borom kër yi di yegg ci étape boobu ak ñoom beneen bi ci topp mooy Seydi Ngom dama sant waa dëkk bi lii nag dama ne woon Cheikh Bara bu ñëwee message bii ma wax dama bëgg mu assurel ma ko jàllaleel ma ko Seydi Ngom dama sant waa dëkk bi ndax bés bi depuis bi ma ko tuddee ay ndimbal kese la ma ci suñu borom di defal dem naa ci biir àll bi foo xamante ne fu doyoon waar la keroog mu lëndëm miinu ma fa ma demoon yëgle ji foofu xew ma génn am njaqare li ma war a yi ni ma ñibbisi mais yàlla xam na ne oto ba ma fekk moo ma fa jële indi ma bu biir Mbuur ma xam ne lépp mbiru sunu borom la waaye nag dëkkandoo yi kenn du ñoom muy waa Ngekoox ndax tam dëkkandoo yi def nañ lu mbokk yi deful mbokk yi tamit def nañu lu dëkkandoo yi deful yaa ngi déglu bu baax ci fànn yépp nag loo xamante ne su ma ci waxee mën naa nekk fii di wax di yaatal waaye nag ma ciy jàngate nañu góorgóorlu ci dëkkandoo yi jàmm jooju su fi nekkul woon ak dëkkandoo yi kon loolu du am jàmm jooju su fi nekkul woon ak mbokk yi kon loolu du am tey loolu moo tax ma bëgg nag ndax étape bi man dama cee jàngat lu bari nag tey man nee naa guddi tey waratuma mere nit ci quartier bi wala Ngekoox nit mën na ma mere sax waaye man waruma xam ki ma mere déedéet
ku mu neex nga mere ma waaye man waruma xam diw daf maa mere man waruma mere nit tamit ndaxte li ma waa dëkk ay ñama jàppoon ña samay noon lañu tey ñëw bi ñu ñëw fii daf maa laal daf maa frappé ak ni ñu ñëwee ak lañ ma indil te su ma doon considérer ay noon laa leen di considérer loolu nag jàngat la kon bul noonoo kenn ñun nag amuñu leneen lu dul dëkk bi moo tax buñ fi nekkee di dund dañoo war a dox mu rafet wax mu rafet liggéey mu rafet mu bañ a am safaan ndax lu fi waay def tamit muy safaan tamit bés a ngi ñëw day këppwaat ci say loxo rek bi ci ëpp yëpp mooy tamit ak àndub ngor nag su ma ci doon jël misaal dama lay jox Cheikh Bara mii ku ko xam-xam ko ci liggéeyam bi ku xam-xam ko ci palaasam bale ku xam-xam ko ci jaamu yàlla gisoo ko muy topp ci loo xamante ne woyu àdduna dem na ba léegi formé na ay njabootam moom ñoom la fay bàyyi te lu am solo ngi noonu kon yal na yàlla barkeelal dinaa sant nag gannaaw bi ma sante yàlla julli ci yonante bi maa ngi sant samay ñaari waajur ndax nag oustaz man ñaar laa am ba ñett door a teg la ma cay teg nag boo déggee ma ne la ñaar laa am ba ñett man Baye Assane Ndour lay tiitaroo Baye Jibi mooy sama baay sama yaay mooy sama yaay ma leen di sant bu baax nag oustaz gis nga fii benn boroom xam-xam dama ko déglu loolu sax xam naa après bëgg naa nga leeralal ñu ci wax ñu ci lu ci mën a nekk wax ñu ñun ñu mën a xam mu mën a leer ndax xam-xam man dama cee taamu lu la leer boroom xam-xam bi dafa ne céet tëgg de xaraamul waaye nag dafa am charte su fekkee da nga jël ndënd yi ak sabar yi mu jib góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo di fecc boobu dafa xaraam su fekkente ne nag jigéen ñi kese ñoo fa nekk di fecc ñu ne boobu xaraamul te jullit nag lépp loo dem ba muy def nii sab xel laajcal mu leer la dafa am solo torop beneen bi ci topp mooy samay mbokk di samay waajur nag xam nga gis nga lii dawul sa yaram ah te billaahi buñ fi naroon a fanaan mu fanaan feek ñun ah gis nga bi tànt bi jaxee si ditam nga gis muy njëkk a jóg waxuma la loolu nag jëlal lu na nga misaale ko ci samay mbir nag man samay mbir noonu la ko ci yàlla bindee muy ku baax nag ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér lool ay magam a ngi fi nag ay rakam a ngi fi njabootam a ngi fi tamit muy sama papa Abdou Aziz mi waaye du moom kese kër gi yëpp mën naa laa ne ki ci gën a nekk xale tey sama aajo bu taxawee kooku day bàyyi aajoom jóg doxi sama kër te maa gën a nekk xale ci kër gi kon maa ngi leen di sant ñoom awma seen pay waaye beneen bi ci topp mooy samay mbokk nag muy samay néegu ndey ñoom tamit kenn du ñoom bés bi tey waxuma la seen jëf rek waaye ku ñëw gis leen rek di nga gis am na jëmm jooy gis muy néegu baay tamit noonu
waaye tamit ñoom tamit bi ñu ñëwee fekk nañ mag dëkkandoo yi nag war nañ leen ne ñun ñoo leen gën a soxla Ousseynou. kon lan moo ma warati Oustaz am na lu ma war de ah ba tey des na am na lu ma war ah may jéggal nit ñi nag ndax xam nga lan laa wax fii si bëccëg bi ma ne man de mas naa tooñ nit waaye maa ngi jéggalu yàlla ku mu mos a doon na ma jéggal muy jigéen ñi muy góor ñi nag kon loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax di ñaax tamit nag xale yi nga àndal ni sama xol dafa sedd Oustaz jamono ji léegi ku mën a dajale xale yi jigéen yi gis loo leen lenn ci àdduna lu dul ñëw toog di déglu seen lislaam loolu dafa am solo trop ndax fi jamono tollu moo laaj loolu nañu góorgóorluwaat tamit bu baax nag po bi am na solo ndax po bi amul solo ak lu ci mën a am nañu xam ni ñuy demee nañu xam ni ñuy waxee waaye bésug tey bii Oustaz man tey sax xam naa ne mënuma wax man xam naa ko il faut que man nelaw ñetti fan mémoire bi ñëw billaahi ma doog a wax li nga xamante ne moo nekk ci sama xol sama yéene yaa ngi dégg kon loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax keneen ki mooy Serigne Sall male nekk njaboot ci kër Pa Ngouda Sall man su ma ñëwee soxla ndeysaan day am kersa sax su ma ko fekkee ci programme sax man damay woñ loxoom indi ko sama programme damay fekk mu génnee matériel teg ma ne ko déedéet sama bos yàlla lañ dem ma woñ loxoom wallaahi al azim Cheikh Bara mi tamit yàlla rek moo ko mën a fay yàlla nañu ko yàlla fayal mission la am xanaa xamoo ne Ngeko boo déggee ku jóg léegi rek gàddu sab télé naan damay nang am mais Cheikh Bara la booy ñun mën naa ni ñu bari moo leen fi formé moo tax ñu ngi lay ñaanal yal na la yàlla jàppale yal na la yàlla sàmm te ca kaw ca kanam rek insha allahu rabbi yal na nga dem ba am sa télévision bopp international yal na ko yàlla def te nag xol bee rafet nag xam nañ ci dara billaahi kenn gënu ko waa daara yi xam nañ ko bu baax ñii ñëwal na beneen bi mooy ku naw doomu aadama la te fu mu la fekk nag sagal la fa jox la sa wàccuwaay du tuutal ak doomu aadama man nee naa jikko yu mbon yi ak a bari woon ci man waaye di xool ci jëf yu baax yooyu nit ñi di def sama ci man ci loolu laay xool barakallah loolu tawfeex la loolu nag ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax beneen bi mooy ñu ngi sant soxna si tamit yaa Seyda mi nga àndal ndax gis nañu taxawaayam ci daara ji gis nañu taxawaayam sawet te diine rek ak ko ñor leneen ñoru ko ñu ngi leen di ñaanal tamit yàlla yokkal leen sutura seen diggante bu baax a baax mënuma tëj nag te santuma nag monsieur le maire muy Pape Songo Diouf ma koy beral cant nag spécial Seydi Ngom man su ma demee ba am sañ-sañu jàpp ceetal ñetti la ñetti ñii la premièrement mooy dëkkandoo yi laa ci yaakaar bi ci topp mooy mbokk yi laa ci yaakaar yaa ngi dégg waaye moom moomu loxoom génn ci nag yaa ngi dégg jàpp na ci bu baax
te nag jàpp ci tey jii nii rek nag ba ma ko sumbee la ca jàpp kon maa ngi koy sant bu baax maa ngi koy gërëm waaye nag maa ngi ñaanal Ngekoox nag Ngekoox maa ngi koy ñaanal mu bokk ci dëkk yi dàqan ëpp naataange ci Sénégal yal na ko yàlla def waaye tamit di nuyu autorité yëpp tamit nag ndax damay naan fii ñoom ñëpp ay doomi Ngekoox lañu te ku la ci tegal projet nga ne bii moo gën ci Ngekoox wala nga ne bii njëriñu Ngekoox waaye nag ki fi nekk xol bi dafa rafet mu am yëg-yëg ci doomu aadama yi te ku am yëg ci doomu aadama yi sunu borom am ci yow yëg kon ñu ngi koy sant bu baax ci bés bi may sant nag samay mbokk yi ma bokkal ndey ak baay tamit muy samay rakk wax dëgg fa yàlla fuñ ma war a roofe loxo roofe nañ ma fa ak samay doom baay ak samay xarit oustaz man ñàkkuma dara waaw man damaa jàpp ne man guddi yi tey damaa jàpp ne milliardaire laa boo am ay mbokk yu baax ñàkkoo dara barke rasulillahi li tax ma jàpp ne man milliardaire laa mooy nit ñi laa am awma xaalis nag awma dara mais nit ñi laa am te boo amee ñooñu rek sant yàlla lii néew na nit ku ko mënal boppam te Seydou Ngom boo ñëwoon fi si bëccëg bi Cheikh Baara sa yaram day daw billaahi boo fi ñëwoon sa yaram daw si bëccëg bi maa ngi sant yàlla bu baax nag lépp yàlla la moo xam li tax mu def moo xam li tax mu dogal yàlla doon suñu njiglaay waaye nag mënuma tëj nag te santuma soxna si nag déedéet sañu ma ko ndax gis nga nag soxna ab sax damay naan ku yéeme la si jigéen ñi nag du wallaahi azim li may wax ni du trikaas waaw li may wax ni du trikaas kooku ngay ànd ak moom fukki at laa nekk ak moom gisuma ci moom ngoradi yaa ngi dégg muñkat la te ku nangoo supporter njaboot la bu toggee ku nangoo joxe la waaye nag bi ci ëpp solo nag mooy ku bëgg borom këram la nag waaw loolu moom dinaa la ko wax nag moom moo tax may naan lu ko waay di wax ci man non du caaxaan lu ko waay di wax ci man barke la waxal loo xam waaw loolu moom dinaa la ko wax moom waaw xaw ma daa jéng xaw ma daa non du jéng mais wax dëgg fa yàlla tabarkal la nag moom waaw sant yàlla bu baax maa ngi koy ñaanal nag njabootam ji mu am ak njabootam ji mu amagul yal na ko yàlla seddi njaboot ju barkeel yal na ko yàlla defal gudd fan bañaluma dara man say su ma soxlaa way juróom foofu def ci dox ci li ma bëgg man ñu ci santaane yàlla nag loolu la yàlla bëgg billaahi waaye nit da koy def sax di ca hésité nit da cay def di ca dox na xam da ngay xàmmee ci moom ni waaye déedéet kon sant yàlla su ma amoon lu ëpp lii ma defal ko ko balaa sama xol doon sedd tey suba ma teg ci jox ko caabi oto ne ko am dawalal doxi say soxla jërëjëf Ousseynou maa tege de waaw su ma ko amoon defal ko wóor na yàlla nag jar na ko waaw est-ce que yaa ngi comprendre bu baax li nga fi seede ci waaw wóor na yàlla jar na ko yàlla na ko yàlla mais dafa am beneen bu ci ëpp solo ba tey wax dëgg muy koo xamante ne keroog ba ma ko takkee la noppal sama yaay liggéey allahu akbar akbar waaw masha allah masha allah est-ce que yaa ngi comprendre xam nga bëgg samay doom baay bëgg samay mbokk ba man ma xam ko kon kooku nañ ko ñaanal waaye nag
li muy baax baax yëpp ay waajur la am nag ñoo ko yëkkati may ma ko kon kenn du ñooñu ñoom ñoo ma ko may ñooñu aw ma seen pay nag dégg moo tax géej gi mën na di baax nag di jax lu ne ndax heure yi bii mu ngi jax waaye dara fa ñu mujjee tey gis nga ko jullit nag dafa bokk ci di mer waaye di bàyyi tamit nag waaw lépp suñu borom defar na ko kontaan naa sama xol sedd na waaye nag may ñaanal Baay Jibril Ndour sama góor ga sama xarit ba nit ñi dañ ko daan wax Ousseynou sa doom la wala sa morom la sax ndax tracement bi yëpp moom la nag lii yëpp ci barkeem la de sëy bii moo ko tracé woon dem moo ma yar bàyyi maag dëkkandoo yi bàyyi maag mbokk yi kon kooku dama koy ñaanal yal na ko yàlla yokk yërmande ci moom kontaan nañ bu baax wàccee nañ fi kaamil ci suba ñoo ngi ñaan yàlla yal na yàlla nangu kaamil bi bu ko nangoo yal na ko full bu ko fulloo yal na ko wasaare mboolem jullit yépp julliti àddina ak àllaaxira yal na yàlla faj aajo yi nëbb ak aajo yi feeñ yal na yàlla faj tawat yi nëbb tawat yi feeñ yal nañu yàlla dàqal musiba ak balaa réew mi yal na fi yàlla def jàmm waaw képp koo xamante ne nag célibataire nga yal na la yàlla may soxna soo xamante ni célibataire nga yal na la yàlla may borom kër asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bi leen gën a jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na leen lu bees. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.